dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yu bari lañu yéenekaay yi xëy yéegee ci talaata tey ji ñaari fanweeru juillet atum 2024 Walf Quotidien xëy ci Ousmane Sonko ni muy def ba téye ay militangam bokk leen ci wetam yéenekaay bi tudd ca keroog ba mu dalalee Mélenchon ci université bu Ndakaaru ne loola benn la ci feemi Sonko ndaje mam woote woon ca Grand Théâtre itam journal ba ne beneen la ca niki dem gi mu dem ca Colobane ak Anse Bernard L'Info it xëy ci beneen feemu Ousmane Sonko bu mu tuddee arme fétiche journal bi di fàttali jamonoy Macky Sall Ousmane Sonko bu buggaan a yëkkati ay militangam ak ñi koy safoo xamoon na kàddu yemulee doon wax waaye itam xamoon na naka la doon def ba yëkkati leen mu di mobilisation loola nag yéenekaay bi ne arme politique la maanaam ngànnaay loo xam ni Sonko ba tey bàyyiwu ko loola ma ngay wéy di ko jëfandikoo yéenekaay bi ne te jubluwaay bi nag mooy protéger gouvernement bi waaye itam seen nguur gi di régime bi L'Info ne taxawaay booba Ousmane Sonko am moo ko def visible bi gën ci président Bassirou Diomaye Faye ndax yéenekaay bi nee na bu Diomaye amee xel mu dal bay doxal fi mu ne daa fekk ne am na ku mel ni Sonko mu taxaw ci kanamam lu waay yëkkati mu dékk ko ku jóg jëm ci président Bassirou Diomaye Faye ca kawam ngay njëkka dal moom Ousmane Sonko Le Quotidien bu ma jambal jaan it ci Sonko la xëy yégal ñu ay nomination conseil yu am ca primature yéenekaay bi ne ab gouvernement kay la fa Ousmane Sonko mujjee samp journal bi lim ñaar fukki référent yu mu jàppee ay ministre waxtu woowa moom premier ministre Moussa Tine ngay dal ca kawam ca Vox Populi di ñaawloo noona coowal déclaration de politique générale beeg fi mu teere sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye mu jël ay responsabilité am ca booba lépp yéenekaay APR di fësal jàppaleem ci bureau bu assemblée nationale ne bu ñu dellu ginnaaw benn yoon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bi itam waa APR ngay sàkku ñu dem seeti non inscrits ak yeneen groupe parlementaire yenn ca assemblée nationale ngir janoog ñi bëgg a salfaañe institution di bànqaas yi réew mi Abdou Mbow yokk xar mi karaw ne amuñu lenn lu ñuy négocier ak ñi ne ci nguur gi Amadou Ba député Yewwi Askan Wi booba jamono ca booba lépp yéenekaay ma ngay dal ci kaw groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñaawlu ni nu doxalee di dàq débat d'orientation budgétaire bi ngir tontoo noona Ousmane Sonko Amadou Ba yi laaj ci ban réew mu am démocratie état de droit am fa lañuy salfaañe ay loi ngir tontu ay kàddu yu ñu jàpp ne tegginawul Amadou Ba ne li waa Benno Bokk Yaakaar def mooy ñàkk teggin dëgg Serigne Mbacké Ndiaye di woote dal tey fàttali ni réew mi kenn waru ko caaxaane bànkaasi réew mi naka noona waral muy woo ñi ne ci mbiicoog mbaaloo gi ñu génn ci balaa béyeey mbuus tribune jamono jooja mel ni ku naan bennoo ñoom la ñu ne génnaguñ ca ndax ña ngay sàqi pexe ngir président Bassirou Diomaye Faye du mën a tas assemblée nationale googa yéenekaay bi ne ab bataaxal danañu ko yónnee njiitu réew mi ngir yëgal ko la fa xew moom Diomaye dana am juróomi fan ngir joxe ci xalaatam journal bi ne lii waa Benno sumb nag mel na ni dafa nar a am njeexital yéenekaay bi ne ndax parti démocratique sénégalais ak waa taxaw ña nga leen di jàppale laas naan waaye yëf yi daa mel ni it léegi mu jeex ndax Amadou Mame Diop njiital assemblée nationale taxaw na ca moom Amadou Mame Diop ak Ousmane Sonko lañu fekk ci xët gu njëkku la tee mooy yéenekaay bi di wax ci coow li dox diggante pouvoir exécutif bi ak pouvoir législatif bi journal bi ne primature ak assemblée nationale googa ñi ngi ci enfantillage maanaam mbiru gone yoo xam ni moom la ñu yóbbu ca bopp réew ma ca point actu Tafsir Coybel ni kuy àtte mbir ya ne bureau assemblée nationale dafa ëppal ci ay sañ-sañam maanaam dafa jéggi ay prérogative am président Bassirou Diomaye Faye nag nee na moo war a jël ay responsabilité ngir muccal ñu ci crise institutionnelle Tafsir dolli ca ne ni ñuy interpréter suñuy texte daanaka scandale dëgg la ndax nee na kenn mënta soppi loo xam ni constitution ko tëral sukkandiku ci ab post Facebook premier ministre Ousmane Sonko mooma it Tafsir ni dafa war a defi déclaration de politique générale am ca kanamu assemblée nationale ma ngay fàttali assemblée googa ne adopté loi organique moo gën a metti fuuf adopté loi constitutionnelle Thierno Alassane Sall ca booba lépp yéenekaay moom naan juumutoon keroog ba mu ne Ousmane Sonko déclaration de politique générale am Sandaga la ko bëgg a defee mu waxee noona ci dem gi premier ministre demoon Colobane Direct News moom ñëw ci dem gi Ousmane Sonko demoon Anse Bernard yéenekaay bi laaj tuuma ya Ousmane Sonko yëkkati ci kaw ñan la jëm maanaam suuf yooya ñu joxe ñan lañu ko jox journal bi ne bu weesoo Sonko Bassirou Diomaye Faye demoon na Mbourkat ba mu fa demee journal bi fàttali ne dafa waxoon dana fësal listub ña séddoo suuf sa yori hectare waaye Direct News ne ba tey ñoo ngi xaar gisaguñu dara loolaak la Ousmane Sonko wax keroog dimanche Anse Bernard journal bi ne dañ caa war a indi leeral ñoom ñi ne woon ci nguur gi muy Mamadou Gueye ma jiite woon domaine ak Pape Oumar Diallo mi directeur de cabinet ministre des finances booba jamono ministre des affaires étrangères Yassine Fall yor baa ngi laaj ana lu muy def jamono ji nga xamee ne sénégalais yi ña nga leen di toroxal di leen bunduxataal ñii ñu leen di dàq ñeneen ñu leen di tëj kaso ca Turquie Tahirou Sarr moom mbaa jëmut kaso le regard mel ni ku naan woowalew laaj mënees na koo samp journal bi ne grand banditisme lañu koy tuumaal mbiram escroquerie di tëgg wëndeel njuuj njaaj goo xam ne yéenekaay bi ne daa mel ni film policier Tahirou moom
mooma journal bi ne ñu ngi koy tudd ci mbiram fukki milliards ñeenti milliards jamono jooja libération di nu yëgal ne moom la ñuy toppee groupe Suma journal bi ne multinational turc boobu ba tey mi ngi ci xeex bi dox digganteem ak fisc waaye booba lépp xeex daa mel ni ku ne ci yoonu ñàkk ko ndax juge des référés ba mu demoon kalaame ji ko la mu santaane mooy nañu wéyal topp gi ci ñeenti milliards te itam bu ñu leen may benn délai mbaa référé bu bees yéenekaay booba it yëgal ñu ne am na lu bees ci mbiram Aïcha Fati journal bi ne jet setteuse booba sàkk woon bàyyib négandiku yoon daf ko mujjee gàntal kon dafay des ci kaso bi ñu des ci libération mi ñuy dugal RTS wax ci coow li fa tàmbalee juddu diggante Pape Alé Niang directeur ba ak syndicat liggéeykat ya yéenekaay bi ne déggoo ga mu fa fekkoon mu doxoon seen diggante Racine Talla directeur ba fa newoon Pape Alé Niang moom la dakkal loola nag liggéeykat ya ne duñu ko dégg tey duñu ko dégg ëllëg ba tax ñu woote assemblée générale Dakar Presse ne maa leen di wax li xew Pape Alé Niang directeur RTS bu bees bi journal bi ne dafa annulé accord d'entreprise bi joxoon ni avantage liggéeykat ya journal bi ne accord booba la mu doon dikkee RTS mooy benn milliard bu teg juróom-ñetti téeméeri million at mu jot journal bi ne dogal booba Pape Alé Niang jël moo tax syndicaliste yi taxawee tànku xeex Dakar Presse nekkoon sagar ngay xeeñ ca RTS début d'incendie la fa yéenekaay bi joxoñ ca lii quotidien Mama Moussa Niang coordonnateur délégué RTS joxoñ baaraam tuuma Pape Alé Niang ne daa mel ni ku ñëw ngir saboter RTS critique ne sabotage bi dëgg kay ki ko def mooy Racine Talla dem xaatim ay déggoog liggéeykate yoo xam ne kër ga àttanu ko yéenekaay bi ne moo tax fi mu ni konti RTS daanaka vide la def Pape Alé Niang indi ay leeral ca booba lépp yéenekaay ci li fa Racine Talla def balay dem l'informateur yi dem ak ñun RTS ne Pape Alé Niang di defagu fa ñaari weer waaye coow la tàmbali na journal bi ne premier clash am na digganteem ak liggéeykat ya wàññi ga mu nar a wàññi salaire ya dàq contractuel ya dakkal ligne téléphonique yaa jur booba lépp coow journal bi de liggéeykat yi nag ndaje la ñu woote ci talaatab tey ji Sud Quotidien ak l'Indépendant yi duñu yëgal ne talaatab tey ji la baccalauréat bi tàmbali yéenekaay yi ne 159 487 candidats ñooy jongante candidat baccalauréat yooyay jongante nag Le Soleil gis leen diggante stress pression waaye itam ragal laj ji di échec yéenekaay bi noppi ca loola wax ci ñiy bay mango ci ñaay bi jamonoy nawet ji nga xam ne journal bi ne course contre la montre la ñuy def maanaam dañuy daw di njëkkante ku ne bëgg a jaay la nga bay balay jafe-jafe yaa tàmbali entreprise yu Sénégal yeeg jafe-jafe yi ñuy jànkonteel waxtu woowa ca la l'Observateur di wax yéenekaay bi bee ci yooye la jafe-jafe won ñu na mu yaatoo ci waxtaan wu mu sekk ak président CNES Adama Lam muy xamle ca boobaleb journal ne entreprise yu bari fi mu ne fisc leen tere nelaw ma ngay artu it ne bu nu maywul liggéey yu baree bari danañu ko ñàkk ministre yi wàcc ci terrain bi la ñu mën a ñàkk ca loola ak lañ ca mën a amit yéenekaay baa nga cay wax tuddee loola ñuy def opération de charme yéenekaay bi joxoñ ci docteur Mabouba Diagne ak premier ministre Ousmane Sonko Ama Baldé moom la mu wone keroog ci digganteem ak Gris Bordeaux ca l'Observateur jàpp nañu ne baisse de régime la maanaam dafa wàcc ba yegg ci lool moom Ama ca sunu làmb ma nga naan nañ ko jox avance su Franc noppi na ngir bëreek moom la mu bëreek Gris Bordeaux keroog it moom Ama Baldé ma ngi koy faram-fàccee ca sunu làmb googa foofa la ñuy taxaw ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.